salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi ak ñi ngay suivre dama bëggoon profiter ci occasion bi rek gannaaw bañ leen déwénite leen balu leen nax bal leen nax yi leen jéggalu ci bakkaar yi nga xam ne ñu leen koy def andi benn leeral rek pour wax ni d'abord dama bëggoon bañ ma arrêté ba pare dama génn jiiñ ko waa Pastef ma bëggoon jéggalu waa Pastef xam ni sama arrestation duñu ci dara may wax ni ñi nga xam ni ñoo nekk ce couple là qui est derrière xam naa li ngeen def ci sama arrestation da ngeen waroon jàkkaarloog man moo gën ngeen di utiliser corps bi nga xam ni sa jëkkër ci la bokk pour def sama arrestation parce que nag mbirum corporatisme moo tax ñu arrêté ma mooy maanaam parparloo xam naa ko yëg naa li jëkkër ji def yëg naa li jëkkër ji wax yëg naa li taxawaay bi mu ci am pour ñu arrêté ma keroog ci mbirum plainte boobu ñu ma plainte parce que parparloo corporatisme moo tax ñu farlu mooy wax couple boobu jëkkër ak jabar boobu ni nañu jàkkaarloog man moo gën ñuy utiliser corps bi jëkkër ji bokk pour arrêter ma moo gën loolu nañu jàkkaarloog man moo gën donc sama arrestation du waa Pastef du état du Sénégal du pouvoiru Ousmane Sonko déedéet sama arrestation benn couple la góor ak jigéen koo xamante ni jagar ji la bëgg a venger wul jabaram la bëgg a venger wul moo tax mu utiliser corps bi mu bokk pour ñu arrêter ma mooy amuñu fit amuñu fët pour jàkkaarloog man ñu utiliser corps bi ñu bokk def mbirum parparloo pour jàpp ma xam naa ko nag xam naa loolu yëg naa li ngeen ci def te soo leen ko arrêté wul bési ngi ci bés yi dinaa tudd seeni tur wax leen li ngeen ci def lan la ak la ngeen ca wax lan la arrêté li may wax nag source bi nga xam ni fi nga bokk la jóge fi jëkkër jooju bokk fi jëkkëram bokk source boobu la jóge source très proche du dossier fi jëkkër ji bokk source boobu la jóge donc li may wax xam naa fi ma ko jële xam naa li ma téye lan la li gën nag ci yéen mooy ngeen jàkkaarloog man frontalement moo gën ngeen di jaar ci corps bi ngeen bokk pour téye ma mënu leen ci ne man ñaari salaamaaleykum da ngeen di sonal seen bopp rek da ngeen di sonal seen bopp rek donc damay profiter ci waxtu bi rek ci vidéo bi jéggalu waa Pastef parce que dama ne woon waa Pastef la te du waa Pastef du waa Pastef yoonu Pastef newu ci mbirum corporatisme moo tax ñu arrêté ma pour fayul benn jëkkër la ba bëgg fayul jabaram moo tax ñu arrêté ma te su ma waxee ñiy wax dinañ xam naa bu baax nag mbir mi téye naa fi ma téye te sama source ci seen biir yow jëkkër ji ci seen biir la ne jërëjëf. jërëjëf nee na jërëjëf kon jërëjëf à tout le monde merci d'avoir regardé ay Zadama Fall sa fu dan jekk na waaye problème bi mooy Zadama bi ngay def vidéo benn loxo nga waroon utiliser ndax beneen bi moomoo ko l'islam ak moom l'islam da koo dagg sa benn loxo bi ngay def sa vidéo danga waroon a téye sa benn loxo bi làq ko ci ginnaaw ndax loxo bi l'islam la lépp loo def yaa ngi tooñ l'islam moo ne sàcc yu dagg la sa loxo kon yow fii nga ñii may wax yow ameen nga l'islam benn loxo xam yaa Zadama Fall je sais pas pourquoi vous voulez une médaille man daal moo dégloo dama naan kii daal il veut un trophée une médaille pour que après avoir été un voleur après avoir été incarcéré du tuumaal ko kii boog jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi ñëpp xam ne moo def bi mu génnee il fait comme si il est le héros de cette histoire Zadama dinaa la nettali benn anecdote su ndaw as lëf rek nga xam ne yow amoo jom
ci ab dëkk benn paa kët dafa toogoon ci mbooloo mi di muy toog ci xew mi xam nga bu njëkkaan ay haut-parleur lañuy def haut-parleur comme yi nekk ci jàkka yi moom lañ daan def bu xew amaan ñu jël micro bi teg ci chaise bi paa bi di toog gisul micro bi mu toog ci chaise bi jekki benn instant rek daal di bàyyeeku ne tiit yow xam nga micro yooyu yëg haut-parleur yu jëkk yi da nga daan amplifier non seulement tiit gi nee na tiit ci haut-parleur ba ñëpp tiit waaye da cay dool naan tiit comme noonu ko haut-parleur daan ne xam la jaade ba loolu ngelawal képp la góor gi exilé wu daa gàddaay dëkk ba pendant 25 ans ndax gàcce astafla 13 ans la gàddaay bu mu demee 13 ans mu toog yaakaar ne comme 13 longues années dox na ci diggante bi kët waa dëkk ba fàtte nan sama ngelawal ga kon naa ñibbisi mu ñibbisi ba jub dëkk ba fekk groupe gone yu football ci dëkk ba mu ñëw nuyoo xam ngeen maa gone yi ne dina yëngal boobu xamuñu ma nangam ak mu commencé di leen laaj yow yaay kan noo tudd kuy sa baay ñaar at nga am laaj ba yegg si ci benn gone gi rek xaw na ko man de xaw ma kañ laa judd waaye sama papa nee na ba at ba paa nangam ngelawalee ca nga judd ca laa judd mu nàmmaat ay tànkam retourné ndax gàcce maanaam Jadema Fall boo doon gor wax dëgg fa yàlla instant yi dangaa war di raser les murs soit yàlla war na laa taw féexal nga dëkk ci dëkk boo xam ne doo génn kenn du la gis maanaam kenn du xam ci loo ne ngay dugg toog sa kalu yor sa piliyaan toog si biir kër ku la gis moo la fekk si waaye munoo nekk ab sàcc Sénégal gi yépp xam na sàcc nga boo xoolee commentaire yi kenn commentaire wul maanaam yow loo bëggoon boo defee vidéo yi nu mel par ñu def ko ñu commentaire ñu ñëw foofu naan la vérité absolue ay bravo loo bëggoon Jadema li nga bëgg mënoo ko am vous n'êtes pas le héros dans cette histoire vous êtes le voleur si ci histoire bi yow yaay sàcc bi lu ñu la teg danga ko war a teg ko maintenant da ngay génn di justifier wu di victimiser wu di faire comme si dañ la war takkal des médailles Jadema amoo jom wallaay agim lii ñu la def bu ñu waroon góor dëgg am lu daw deretu góor si daw ci yow danga raar télé yi lu mu gàtt 3 ans soit 1 an wala 2 ans wala 3 ans nga toog ko concentré wu sa bopp xool nooy ñëwaatee xool nooy defaraatee sa image waaye Jadema bi ñu la ñafee ci kaso bi bu ñu la génne bi nga commencé waatee wax fattuñu nag yow daa mel ne sàcc gi daal moom fii ne nii moom da nga doon xaar ñu jéñi la sàcc pour nga gën a mën a wax may ñu jàmm dans cette histoire vous n'êtes pas un héros vous êtes un voleur qu'on a attrapé qu'on a mis en prison qu'on a jugé et qu'on a mis sur sursis c'est-à-dire 700 francs bu ñu la ko yónnee waatee nga récupérer ko dos de woote woo dañ lay ñafaat ci kaso bi xam nga kon Jadema Fall may ñu jàmm ngir yàlla war a jour yi nekkal nit te xam li nga def te xam ne ñu nit xam nañ li nga def te luñ nga fàtte xam na waaw góor Fall booy bien nga nag naan jàppale Alaaji Jadema Fall moo xoolum rek